digal mbokki talibi fi tew yep di len wax ni humuril insan ya'muru bi tadrij dundu doma adama étape par étape la inna allah la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim yalla neena du ñew dina soppil bu soppi joté ñun ñoy soppi motax appellation yi sécurité daan def ci ay commandant ki sergent ki capitaine ak yoy na jeex bis ni ki tay ñu baye ko wa état ngeen di wax gor yalla wala ngeen wut yenen expression yu bokut ak yoy du tay nak ngeen nek soldat yi Serigne Touba man général Bamba gi ñu bari dañ ko tam ya ku melni président bi ku melni soxna Dieng Mbacké ñoo ñu dañoo tam général ba nga xamni général Bamba ge tax bobu mom duma ko saña bañ waye yenen appellation yépp amatul bis ni ki tay wa ku mu neex ni jewri mu neex ni gor yalla wala wa ñun nañu nekk ci al khadimiyya fi tole li xew ci sécurité bi tour wi zamanil aman lay do zamanil aman bil arab zamanil aman moy jamono yi sécurité non lay tuddu leg waye nak du ko meex bok ci dafa am ay réforme dafa am ay règles dafa am wa bogu soppi mo xewu nak ci bisu khadim mi di tout tank khadim mbacke fa ndax misbah dama jël faawu faal gi duggal ca mbacke